gis nga nak yow mënu fexé ba xamni ku bëgg nopal ak ku bëggul nopal ha ngeen ci biir na nopal yow gëmuma la yow ya fo té mëna tricher yow sa ñaarël bi ci kër gi su toggé waxuma la mom sax mindanam sa ba jaamam sax su toggé nga lek ba fobéré bol bi non mom affaire dafa ma dépasser de trop xaar mo li quoi en fait comme sama problème du lol de sama problème ko man mu duggé ci galle bi dama mala faam sax mais ba xol bébé Sofia quoi day melni ay roman lay lire damay traverser yenen mom 5 jours ngi ni Abdou Sall ken amul ay nouvelle 5 jours bandewul fa waxal jam